94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal xaw ma lu mën a am de waaye Bassirou Diomaye Faye moom foo dem ña ngi koy peraneel moom ña nga taj gaayam yaa ngi ci daral yi gaa yaa ngi ci garage yi gaa yaa ngi ci marché yi maanaam daal fu ne ñu ngi fay dugg waaye ñeneen ñaanuñu man ñeneen ñi laa gisul xanaa ñoom duñ génn bëccëg wala guddi la ñuy génn xam naa ne Bassirou Diomaye Faye moom gaayam yaa ngi ci terrain bi moom lu nekk ñu ngi ko koy waxal da waaye teewul gaay yaa ngi focus ñoom dañoo focus ci seen waaj xam naa ne daal seen waaj moom xam naa ni bëgg nañ ko moom Ousmane Sonko daal kim leen joxoñ ñoo nga ca focus rek lépp lu ñuy wax maanaam daanaka mën naa ne sax ñiy wax ci Diomaye Faye sax dégluwuñ leen ñoom ci seen jëm bopp xanaa ñi nga xam dañuy wër rek waaw ñi nga xam moom information la ñuy wër wala maanaam rek ay xibaar wala lu mu mën a doon pour déglu ba xam lan la ñuy wax waaye Diomaye Faye de yaakaar naa ne comme Ousmane Sonko moo leen ko joxoñ ñoom ñi nga xam dañoo gëm projet Ousmane Sonko bi daanaka mën naa ne ñoo nga focus daal moom ca Diomaye Faye moom ñoo nga nekk ca daral ya voilà ñoo nga ca marché ya ñoo nga ci biir njagay njaay ya maanaam daal foo xool boo duggee ci penc mi réseaux sociaux yi da ngay gis façon vidéo bu nekk rek façon vidéo image bu nekk da nga koy gis waaw chaque jour nag may laaj question maanaam gaa yi yeneen yi anuñu gaa yi yeneen yi moom ndax du pare dañ leen a parrainel ba pare ñu matal ndax wala matalagun wala nu mu demee noonu parce que man ni ma gisee booy bii di Diomaye Faye ni mu génne nii fës nii gaay mi di ko nekkal ci terrain bi ñu leen di parrainel man damaa gisul ñeneen ñi daal man daal loolu maa ngi laaj voilà wala ñoom dul génn bëccëg wala ñoom guddi la ñuy génn gars yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci commentaire yi waaw waaye indil leen ñu ci ay question waaw indil leen ñu ci boog ay répondre boog gars yi nga xam ne maanaam daal voilà dañ dul génn bëccëg gars yi di leen gis wala nu mu demee noonu voilà Diomaye Faye moom gars yaa mi foo tourné rek yaa ngi leen di gis ñu leen di parrainel voilà boo demee ci marché yi boo demee ci njagay njaay soo demee ci car rapide yi boo demee ci li nga xam ne moo di daral yi da ngay gis ni daal maanaam gars yi daal dañuy ñoom est-ce que sax xam nañ dëgg-dëgg Diomaye Faye man loolu ma ci jaaxal waaw ñoom daal xam nga ñoom daal moom Ousmane Sonko la ñu xam voilà kon daal yaakaar naa ne mbir mi daal toll na foo xam ne moo tax wax Adji Sarr ji kenn dégluwu ko li muy wax xamu ci dara koo xam ne xel mi dem na xam nga xel mi dafa dem xel mi xam dafa naax saay waaye xam naa ne daal vraiment gars yi moom focus nañ ci seen waa ji di Diomaye Faye moom pour wutal koy parrainage yi moom fu mu toll sax gars yi nee na romb nañ 3 millions am na ñoo xam ne tamit am nañ 3 millions ñoom it da neen maanaam daal fi mu toll moo xam naa ne moom parrainage yi moom neex na ba pare ñii am nañ 3 millions ñii romb nañ 3 millions doy na waar ñeneen ñi moom fuñ toll ana El Hadj Diouf 94 Walf Sénégal lii la leen indil